tal leen ak jàmm ubbil yéenekaay bi di Le Soleil quotidien la mu xëy rek moo di wàcca beede en foofee nga xamante daanaka naka salte ba ak na mu bindoo moo jaaxal loolu askan wi dépollution foofee naka daanaka naka yaakaar yëpp nu ngi bëgg a yàkkeeku ndax si jamono ji ba saa si tembe naka mbir moom mais moo ngi bëgg a tàggatémbe ubbil yéenekaay bi di L'As quotidien te hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba nag la xëy si jamono ji naka moo nga ca sukuraat ndax fu ne lañ ko dal dee piqué dak ay perfusion ndax si jamono ji naka ñetti weer yoo xamante ni si boobulee l'hôpital amut ndox nga ni malan Direct News di kadka ci les conséquences macabres yi nga xamante ni si moom la hôpital boobee nag di dund ca foofee ca neurologie foofee ca diwaanu ca hôpital Fann hôpital boobee nag si jamono ji nag ñëpp nag ci maladie ñokk si jamono ji ñoo ngi dund bu baax a baax ndax ñàkkuma prise en charge boo xamante ni si jamono ji moom lañ nemmeeku ca l'hôpital ba ubbil yéenekaay bi Sud Quotidien absence politique de consolidation mise à jour jëm ci consortium du Sénégal texte woo xamante ni si 1000 versions ubbil yéenekaay bi nag professeur Ngouda boobu enseignant chercheur la moo xam le yëpp mu nga ci biir yéenekaay bi nomination jëm ci premier ministre ana lan rek moo bloqué mbir mi yéenekaay bi du Quotidien mel ni ku koy xëy di fësal naka yéenekaay Tribune naka ne hésitation jëm ci tànneefu premier ministre la nga xamante ni si nag moo ko bloqué mooy résultat yu ñu génnee ci local yi ndax am na ci ñoo xamante ni dañ cee bokkoon te ñëw ñàkk naka loolu naka daanaka moo tax lépp daal dee soppeeku ay perdant yu bokkoon ci liste bi loolu naka moo tax naka daanaka bu saa ci tembe ba léegi mu nag ñoo am lii di gouvernement bees boo xamante ni premier ministre baa nga ci am bés bi le jour nee na parrainage ak caution jëm ci législative ne arme du filtre naanaam naka la ñu nar a seggee nag moo ngi noonu ndax boo moytu naka parrainage bi dina dikk de ndax les acteurs politiques naka moom ci jamono ji naka ñoo ngi jublu ci montant caution ni ka ajuma ji lecture bu Babacar Fall bu gradeg naka loolu yëpp yéenekaay bi xëy na koo fësal boo moytu nag élection législative bii dinañ ci seggaat lu bari de enquête yéenekaay dikkaat ka ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade naka de relation ambiguë yi nga xamante ni moo dox seenum diggante ndax boo moytu naka duñu jëm ci tegaat rek li nga xamante ni si moo jëm jeu électoral bi ak jeu électoral bu Karim Wade noonu la ko yéenekaay bi xëy fësalee témoin yéenekaay di témoigné te xam le nag Sacre des Lions inauguration stade Abdoulaye Wade nouveau look na Macky Sall ak ndaw ñi moom ndax nekku ne naka fintoon ni seenu xinti dafa nar a jeex ab laaj la bu yéenekaay bi di samp docteur Abdou Khadir Sanogo di sociologue nee na euphorie bi nga xamante ni moo juddoo ci gaynde yi moom mun na nekk rek ab aubaine ci Macky Sall Seybani Sougou di analyste politique nee na démarche partisane boobee naka moo gën a nekk meilleur moyen ngir engager ab dialogue franc boo xamante ni ci dina dox ci diggéem ak ndaw ñi jeunesse et l'opposition nee na ci mbëri naka la ñu doon xamee bu njëkkoon bëgguma gis sax Macky Sall bu ñu desee ni waaye naka léegi ci jamono ji naka daanaka moo ngi tàmbalee dox ci yittey ndaw yi waaw soppeeku dafa war a am Walf Quotidien ne Benno ak Yewwi législative la clé de la victoire loolee nag ci jamono ji ku nekk la jéem a wut ndax ci jamono ji naka ku nekk bëgg a dëgg tàngam foofee ca penc ci ndaw réew ma waaye nañ fexe rek ba représenté fa askan wi ci anam yu rafet Les Échos yéenekaay xëy note rek ab note salé boo xamante ni Macky Sall dañ na koy jëm ci wàllum musique africain nee na xëy di saagawante rek loolu du fula du fayda la ñu bëgg rek moo di ngeen fexe ba valoriser ñi nga xamante ni ñoo ngi liggéey bu baax ci Afrique waaye naka dëkkee di nga naan ak ngancante loolu moom daanaka amul solo prolongation jëm naka ci élection locale dal dee génn naka l'info yéenekaay ne marche contre hold-up électoral foofee ca Pikine ni ka ajuma ji nag waa wàllu naka fas yéene xirtu rek wàllu ngir rek xool ana nag dinañ def ba ñu delloo leen seen victoire ndax jàpp nañ ne waa Pikine foofee nag Benno Bokk Yaakaar dañoo sàcc yooyee léeg-léeg gannaaw nag ab xew-xew ya ñu génn di ngañu ndam ñi Sénégal ak itam inauguration stade bu Abdoulaye fa jam ñaajo Macky Sall nag génn ci loolee fi ñu toll nii nag taxaw na temb ngir jublu ci crise bi nga xamante ni moo di cobbooy ci jamono ji moo di njàng ak njàngale gannaaw bi nga xamante ni si enseignants yi moom ñoo ngi digli na boo moytu nag daanu gën a diisal xeex wi lii quotidien dem ba ca kaw la ka foofee nag Pape Mademba bi tey ma dëkkoon ak xiicoo ngir rek gagné foofee nga xamante ni moo di conseil départemental ba nag mujjee naa retiré plainte ma nag fi ñu toll nii nag ab xaatim déggoo foofee nag ca kaw la nga xamante ni mooy bunge gelum nag moo mujjee gagné foofee moom la ñu mujjee tabb yéen a ngi fàttaliku nag incendie boobee di lakk-lakk ba amoon ca building administratif Mamadou Dia réfection boobee nag ca jotoon fa lakk lañ ko war a defaree nag mu ngi war a toll ci 7 milliards way ndaw milliards yomb na ci dëkk bi libération xëy dikkaat naka ci li jëm ci xeex li jëm wàllum trafic de drogue naka lu toll ak 1240 kilos yoo xamante ni si ab yàmbaala ñu jàpp ko ci benn camion malien way nga ni ma waaye ci jamono jojee l'observateur la mu xëy dikkaat rek mooy de crise scolaire bi la école les équations de la réussite ananes war a def rek ba tàmbaliwaat li nga xamante ni si moo di njàng mi moo jaaxal ñëpp toog waxtaan rek trouver consensus moo si ses jàngiñ jëf ba ëllëg